Sénégal bi nga xam ne dañu tënk ci ay bor yoo xam ni ñu ngi ko war a fay ngir mën a moom suñu bopp muy ay bor yoo xam ne bari goo xam ne amaana bu ñu moytuwul ci suñu ndodd askan wi ak boroom kër yeeg liggéeykat yeeg ci ñëpp lay aju ndax ñoo nar a fay bor boo xam ne amaana bañ koy leble yëguñu tinuñu fekkewuñu ma bàyyi la kàddu gi. waaw Yacine man maa ngi rafetlu bu baax encore liggéey bi am na solo di rafetlu bu baax Moussa Niang ci revue des titres bi mais man dafa am benn quotidien bu ma xaw a jaaxal. Quotidien yaakaar naa Le Témoin la. mais li mu wax moom c'est dangereux ah li mu def comme à la une c'est dangereux. mu ne les Sénégalais dénoncent la gestion de Macky Sall. mais loolu où est la partialité. bu mu wax les Sénégalais dénoncent les Sénégalais boo waxee les Sénégalais day mel ni voilà merci Régis les Sénégalais dénoncent la gestion de Macky Sall. mais xam nga alxuraan yàlla suy wax sax du wax ñëppam day wax une partie. na wax une partie des Sénégalais dénoncent. mais faut pas les Sénégalais dénoncent lii nii c'est très grave. beneen bi mooy xam nga gouvernement bi maa ngi dégg Al Amin Lo wax loo xamante ni aussi tamit maanaam dafay tey xel c'est-à-dire loolu la les marxistes doon wax mu ne c'est parce que tu as maanaam c'est parce que tu as raison c'est pourquoi tu as tort c'est parce que tu as tort c'est pourquoi tu as raison loolu marxistes yi ñoo ko doon wax mais loolu dafay xaw a jaaxal nit ñi yow yaa ngi woo les Sénégalais à ce que ñu imprégné wu ñu takk seen ceinture ba sax dem ba ñu ne nañu joxe sax la wax nañu joxe xaalis ou bien nañ def sacrifice au même moment yow yéen a ngi yor ay salaires yu colossaux yoo xamante ni un DG non seulement yow yaa ngi am salaire bu baax ñu jox la privilège nga nekk ci confort boo xamante ni kenn xamul lan la plus des passeports d'import lépp ñu jox la ko ba pare yow nga wax ñun sénégalais lambda bi léegi ñu def sacrifice ba pare di génne suñu xaalis di ko jox au nom de quoi. xam nga fi mu nekk nii politique bi ñu def nii man je pense que nii dañ ko war a rupture bi ñu doon wax man boog gisuma rupture am na Yacine. parce que rupture pourquoi waaw xam nga lu tax rupture amul. parce que man jàpp naa ni su fekkante ne ni Macky Sall ou bien gouvernement Macky Sall dañ fi def loo xamante ni lu yéeme la loo mën a taf sa gémmiñ la mais jàpp naa ni yow arrivé au pouvoir mais nag da ngaa war a changer méthode mais munoo conserver les mêmes institutions munoo conserver privilèges yi nga xamante ni nit ki da ko am munoo conserver privilèges yi nga xamante ni primature am na ko ci wàllu caisse noire ou bien fonds politique bi mu waxoon dafa aram munoo conserver li nga xamante ni day ñëw à l'Assemblée nationale nga xamante ni chaque semaine pratiquement ñu verser El Malick Ndiaye ay millions et des millions ba pare nga ñëw au même moment Ousmane Sonko waxoon fi au temps ne député yi ñun taluñ bu arrivé au pouvoir taluñ di leen jëndal ay oto taluñ di leen defal ay privilèges moom El Malick Ndiaye keroog barki Demba Ndiaye mu ne dafa bëgg a jëndal député yëpp ay oto ay V8 mu nekk maanaam loo xamante ni c'est grave c'est gravissime ci pays bi nga xamante ni nee nañ Macky Sall yàq na ko ou bien am na ay bor mais bor am na mais nañ jël ki ci nekk sa salaire yi nga xamante ni yaa ngi koy am ñu wàññi ko ñu wàññi si nga li nga xamante ni moom mooy confort bi nga nekkee ñu wàññi yenn privilège yi nga nekkee. yow daal da ngaa jàpp ni li ñu diggee woon avant ñuy toog bi ñu ñëwee bari na loo xam ne matale wuñ ko wala. non man de gis naa ni matale wuñ ci dara. dëgg la man li ma gis. sa gis-gis sama gis-gis mooy matale wuñ ci dara parce que problème booy loo gis ci àdduna. Moussa nag yaa ngi ree. Moussa xam nga li muy ree dafa gisaat Ibrahima Faye ba mu baaxoo woon a gis. damay amay ree de. Moussa yaa ree. non damay xëy rek di ree rek waaye. parce que dafa doon ay mbir yoo xam ne toujours comme ça toujours même idée. non c'est que maanaam maa koy di ree rek des fois dafay xaw a nekk lu incompréhension yoo xamante ni. ci gis wala lu nakaree dégg parce que man mënuma comprendre yow maanaam yaa ngi ne damaa bëgg ñu jox ma damaa bëgg lii damaa bëgg changement maanaam amul lu ñu fa waxul c'est-à-dire gis nga wax dañ koy yàgg di wax la communication trop de communication tue la communication tout simplement parce que li ñu fa waxoon yëpp man maay yàlla daal laa fi déggugul mais lépp lañ fa wax léegi nag arrivé au pouvoir ngay ñëw di tâtonner naan def nañ léegi même su fekkee tamit Ibrahima nguur continuité la état continuité la tey jii bari na loo xam ni tey boo ñëwee ci kër par exemple bu gën a terre à terre nga ñëw ci kër gi yàqu maanaam douche bi toilette ci yàqu na néeg bi dal bi mi ngi daanu robinet yi foiré na ainsi de suite nga ñëw
ni su ma toogee lépp laay defar xam nga tey boo duggee ci kër gi wax ne lépp laay defar yomb na mais pour defar ko tamit faaw nga gafagoo dara loo xam ne amaana mën nga ko fee fekk ngir mën a réparer lépp loo xam ne yàqu na mën a defaraat say daal ainsi de suite bu fekkee xaalis boobu fekkuñu fi dara loolu tamit yaakaar naa liggéey bi du mën a yombee noonu. non loolu c'est trop dire xaalis bi fekkuñu fi dara moom man je ne suis pas d'accord parce que dafa am mots yi ñuy utiliser il faut ñu xam ne maanaam dañ ne les mots ont leur sens ruine la wax def ne pays est en ruine mais si le pays est en ruine moi je ne pense pas que ni war nañ mën a ñoom am ay privilèges yoo xamante ni wax dëgg yàlla privilège yu énorme la wax dëgg yàlla nag aussi dafa am loo xamante ni dafa yenwul maanaam dëkk bi amul dara amul xaalis pays bi dafa nekk en ruine ba pare yow au même moment yow say député ñu ngi am ay salaires yu baax ministres yi ñu ngi am salaire yu baax di sax jël ay liggéeykat ou bien di renforcer seen i cabinet wax dëgg yàlla ngeen ne pays bi nekkul en ruine barki yaa ngi dégg ci presse bi ñu ne am na koo xamante ne dàq na ay liggéeykatam ba pare yokk salaire am moom en tant que xawma PCA la ou DG yokk ay salaire yi liggéeykatam xoolal loolu mais loolu c'est grave. Kàddu yi am na solo c'est grave et c'est vraiment grave donc Serigne Moustapha Dieng réewu Sénégal jamono ji ñu toll fi nga xam ni moom la ñu toll bari na ñuy boor li fi yàqu bari na boole ci buñ ci bëggee ni dañuy wàññi salaire yi facture ndox courant yëpp bëgg a yokkaat nekk loo xam ne askan wi ñoo koy fay père de famille yi nga xam ne ñoo ngi ci biti te di taaba tey buñ leen indilee ku daan fay par exemple 50 000 ñu indil la facture 75 000 ou 100 000 naka ngay def. parce que loolu mi ngi ci réew mi nit ñi di ko dund. rek la vie est très chère. ci ñi nga xam ne ñoo nekk dans le secteur informel. xam nga li fi jóge nag soxna Yacine. li ñu weesu dafa metti soxna Yacine. dañoo weesu ay ëmët yu doy waar yoo xam ne daanaka dafa bari woon réew mi dafa toll woon. ci ay frustration yoo xam ne Covid bi ak yeneen yu dul yooyu yenn manifestation ñu génn ci ay at yu metti ak at yu metti quoi c'est-à-dire man pour tabaxaat maanaam du yomb xam nga yàq moo gën a gaaw defar yàq moo gën a gaaw defar yombul c'est-à-dire man pour man nag jàpp naa ne pour man comme Ibrahima ni mu ko waxee peut-être d'accord Sénégal war nañ aussi tamit xool yenn autorités yenn DG yi yenn kilifa yi députés yeeg les ministres ak ñooñu ñu xool seen train de vie ñu jéem ko wàññi aussi tamit ci la mais aussi tamit ñu fexe aussi wàññi maanaam fexe aussi tamit jéem a xool ñi nga xam ne dañoo nekk ci suuf aussi ñu jéem a améliorer seen i dundin parce que boo xoolee ni Sénégal toll nii diwlin bi cher na soxna Yacine boo duggee ci marché bi tu sens que ni ñoo ci xam dara ñun ñi dugg ci marché bi yàpp ndawal ba pare aussi ni la muy même chose yokkee moo gaaw te graaw parce que man mois bële passé butéelu diwlin 20 litres maa ngi ko jëndee woon 19 500 mois bi ma koy laajte 23 000 lañ ma wax xam nga ñoom peut-être man je me dis que ni peut-être li ñu fekk bi ñuy ñëw foogewuñ ko nii parce que jàppoon nañ ni Sénégal boo xam dañuy ñëw rek gouverner ko ci anam boo xam ne day yomb or que mbir mi nag yombul aussi mbir mi yombul parce que boo xoolee nii ni muy doxee nii ni réew mi di doxee tu sens que ni yombul léegi li ma doon waxtaan ak Moussa ne ko léegi réew yi dëkk bi sax léegi pour nga gis ñu fi assumer 3 plats tey jii léegi c'est rare boog ba bareetul parce que li tax mooy réew mi ci boppam moo nekk ci guute goo xam ne te je ne pense pas que doy waar dañoo toll ci dañuy leb sax di dundee leb lekk liggéey fay foofu lañ toll te bu ñu demee ba réew mi toll foo xam ne nag maanaam jaxasoo na aussi dañoo war a delluwaat ginnaaw jéem a waxtaanaat ñu concerté wu aussi xool bu nu mënul ñu xam ne ñoom mënuñu mais je me sens que ni pour man nag ni ma ko jàppee ni sama gis-gis bopp jàpp naa ni mën nañu peut-être nag dañoo toll foo xam ne parce que ñu may leen tuuti daal Ibrahima daal nañ leen may le temps parce que yàggul daal dara yàggagul Serigne Moussa Niang bi ma déggee Ibrahima damaa waaru xam nga Ibrahima moom mooy loolu yaa ngi ko gën a xam ma ne Ibrahima xam naa bu la woon léegi def la conseil ñàkkul ni kon discours bi sax mën na changer tuuti mais looy mer
lu xew. te Moussa li gën a doy mais xam waar nga itam- ay jamono Moussa Ibrahima doy waaw waar moom daal sax bu ma position sulli say mboot bu tax ma sulli la bon ku say nekk mboot. sax mën nañu nangu sa xalaat mais xam nga aussi réew bu rapport génnee wax la mu wax ni kat réew mi yorin bi baaxul wax la ay 114 milliards yoo xam ne xamuñ fu mu dugg di la wax ay milliards yoo xam ni ay marché yoo xam ne ay nit ñoo ko déggoo jaarul ci fa mu war a jaar mais dama laa déglu waaw mais dama laa déglu mais sëñ dama laa déglu Ibrahima may ko mu yeggali xam nga yow bi ngay wax ne dama laa déglu de Ibrahima may ko mu yeggali dama laa déglu de da may déglu de Ibrahima may ko mu yeggali wala boog ma Moussa jóg dem Bass. léegi non doo dem fii ngay toog te da ngay yeggali moom moo lay déglu donc xam nga su rapport génnee wax la mu wax lépp ku ko jàng darta génni daf lay wan état bi ñu yoree réew mi baaxut mauvais mal gestion te ñun ñi nga xamante ni par exemple wàllu finance publique ñun dañ ci def spécialité ci wàllu journalisme d'investigation pour que ñu topp li nga xam mooy finance publique alal boo xam alalu réew la dañ ko war a di leeral ak di ko càmbar mais alal joo xam ni xamoo fa muy jaar ay marché yoo xam ni ay nit ñoo jékki-jékki xamante def doo sam appel d'offre sax du ca am damay xool Moustapha sama waay nga ma jox la marché bi après jël commission bi dóol sama poche dégg nga ñu wax la ci Covid bi déjà Covid bi rek Covid bi su la defee l'état des lieux ci jamono joo xam ni jamonoy mbas la jamonoy feebar la ñu ne la 1000 milliards yoo xam ni vraiment dañ ko pasare saxe ko ay kër itam dëkkuwaay yoo xam ni wax dëgg yàlla suuf soo xamante ni dañ ko tong-tonge mais lii du question yoo xam ne du ñu inventé la sénégalais yi ñoo ko dund ñoo di génn fii di wuti dem bitim réew di jaar ci géej gi di dem parce que amatuñu fi benn yaakaar jën yi ci géej gi Union européenne ñi nga xam ñooy Union européenne ñu jël jox leen suñu géej ñu def ci lu leen neex di jël jën yu baax yëpp di yóbbu amuñ ci benn contrôle xamuñu nombre de bateaux étrangers yi fi nekk accord de pêche yi affaire yu yaa ma neex la Mbadi Moussa dangaa xam te loolu moo bëgg a dégg ñëw loolu moo tey tax ci suñu nga jàngatu loolu bés moo bi. indi waaw si loolu moo indi bi nga déggee après wàllu ministre de la pêche bi ñu recevoir waa Union européenne ñu ne leen nag ni mu daan doxee mënatul doxee noonu gars yi mer ci fii ci kii xoj-xojlu mais il faut réew il faut nga téye ko ci fulla ak fayda dëgg la parce que itam ñi nga xamante nii ñoom ñoo di les borom doole yi bokk ñooy partenaires internationaux yi mais foog nga jàkkaarloo ak ñoom wax ak ñoom ne leen nit suñu suuf suñu géej suñuy ressources minières yéen yëpp xam ngeen ni pétrole beeg gaz bi contrat yañ ca def kenn xam lu mu demee ba ci ressources minières yi zircon bi or bi bon donc yooyu c'est l'état des lieux léegi nag boo ñëwee ci réew mu mel noonu askan bi pipp ñu jël nguur gi jox la nga gis réew mi nu mu mel mais li nga mën mooy wax leen dëgg ne leen réew mi kat nii la mel c'est pas demain la veille dañ koy liggéey dañ koy tabax nag te buñ koy tabax nag du yomb lii ñu nar a defar nag pour génération bi di ñëw jëm la maanaam dootu liggéey boo xam ne pour tey mu neex la déedéet mais pour suñuy ëllëgu doom la ak suñuy sët loolu la de ñun bu ñuy xaar mu neex moom taxu ñuy wax vers Sénégal non 2050 foog ñu def sacrifice ñun ñëpp c'est ça l'horizon 2050 noonu lañ koy déggee mooy yow Ibrahima 2050 bi du pour yow tey pour yow nga am ay oto am ay kii bànneexu sacrifice bi ëllëg ña cay gën a njëriñu ña cay bànneexu suñuy doom la ëllëg te ku nekk loolu ngay ñaan dëgg la waa déglu ma rek pour que ëllëg ñoom bu ñu ñëwee ci réew mi suñuy doom suñuy sët bu ñu ñëwee ci réew mi ñu fekk fi réew moo xam ne corruption dafay deñ dëgg la guerre parce que guerre moo yàq réew mi dëgg la guerre ci fi nga xamante moom moo di giron de l'état maanaam fi nga xam ne moom moo di état bi administration bi ñu yore wàllu trésor bi
yaa ngi dégg fan kër yi sax am na yaa ngi dégg fan yi inspecteur trésor boobu ñoom boobu la ñu génneel alal boobu nangam ndeysaan yaa koy dégg donc quand des inspecteurs de trésor ñu ngi se permettre de vraiment di génne ay alal di décaisser parce que dañ leen ko sant c'est grave mais moom laa wax ni guerre gi dafa dekk benn échelle boo xam ni dafa doy waar parce que tout simplement ñun am nañu toutes les méthodes pour contrôler li nga xam mooy finance publique ba nga xam ni fa mu war a jaar dañ fa jaar mais soo ñëwee nekk un président boo xam ne yow da ngay semer le désordre moo di affaire bi buñ ko ordonné nañ ko désordonné mais léegi mooy indi léegi mooy ki war a def rapport da def rapport am teg bu tegee rapport am nga jël teg ci sa conc mu jeex bu fekkee réew noonu lay doxee mais attends kañ nañu jóg kañ nañu développé wu moo tax man je suis en phase du question ne dama ànd ak ñoom 55% je suis en phase ci li nga xam ne wax nañu ko ci li nga xam ne teg nañu plan bi ak fi ñu bëgg a jëm ba pare ñaanal leen parce que li ñu bëgg nag moo di réew mi corruption dañ fi bonne gouvernance am état bi alal bi nga xamante ni moo dugg trésor public nga xam ne suñu alal la ñun ñëpp suñu koy jël di ko dugal ci réew mi mu am traçabilité boo xam ni dafay leer donc tout est à réformer tout est à refonter man loolu laa gëm mais du affaire wax politicien rek nii il faut ñu d'accord observer xool que réew mi dafa doxul gis ay yoo xam ne ay patrimoine d'état la patrimoine la yoo xam ne ay bâtiment patrimoine la ñu jël jaay ko parce que loolu normal la ay building jël jaay ko ay yeneen jël jaay ko parce que yooyu nag jaadu na kon nag ñii dañuy ñaanal rek vraiment le jubal jubanti boobu nga xamante ni daf ko war a ancrer nekk loo xamante ni lu ñuy dund la mu nekk loo xam ni réalité la ba nga xamante ni parce que itam réew mi bu baaxee ëllëg ñun ñëpp dañ ciy sant nañu bàyyi politicienne Ibrahima comme ni ñu koy defee noonu loolu dafa foog mu weesu maanaam kii fii nga far fee nga far parce que xam naa xëy na da nga xaw a far rek moo tax ngay waxee noonu mais far bi fi mu toll nii dafa war a commencer day wax dans le cadre bàyyi affaire parloo geeg farfaru gi te wax ci réew mi liggéey ko defal ko tabax ko yéeg mu dem man nag waxuma ko parce que dama am carte Pastef waxuma ko parce que dama am carte Pastef wala leneen wuy ma daf laa interpellé waaye yow xam nga ni Moussa ay xeeram la yor te daf la koy sànni daf lay yëngal mais xam nga ni faroo da ngay wax dans le cadre de bien faire ni Sénégal mën a jëm kanam xam nga su ko waxoon ci dans les coulisses garaawul mais da ko wax publiquement ci télévision waaw te yaakaar naa loolu aussi dafay kii mais moom sax jéggal ko bu ko toog moom daal en tout cas bëri na ay incohérence yoo xamante ni Moussa mu ngi koy wax waaw mu ngi koy wax yu bëree bëri ci te buñ ko xoolee ba ci biir da nga ko non yéen seen problème neexut a lijjanti ci plateau bi léegi dañuy dem rek ànd ak régie